asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ci aada joo xam ne nit ñi am na ñu koy foye di koy yàq di ci wax joo xam ne ji sax ay yàq la ko taxoon a jóg histoire bi yàggaay bi tax na ba mu ngi modifié wu bay génn ci cadre am bi nga xam ne bii moo ko taxoon a jóg à la base. ñaari wujju la woon aaw bi moom demul laaj reeru tam xarit te seen kër bariwul woon alal. ñaareel bi dem wuti reeru tam xarit mais moomewul tey moomewul ëllëg bisu tam xarit ak bis bi ci topp aaw bi taaj reeram muy reer bu yemaamaay ñaareel bi nag comme toggoon na mu indi moom itam taaj ndab li xumb lool te jëkkër jaa ngi toog aaw bi jaaxle lool xool taaj yi nu ndaw si xool boolam daat ne bii taaja bon dégg nga bii taaja bon wuuteeg sama taaj bii am du jàmbaar parce que kee daa wuti dajale ba ndabum xumb mu ne bii taaja bon wuteeg sama taaj bii am du jàmbaar ci biir foofu nag mi ngi wàññi ñaareel bi daat ne moom nag paaka ñaari boor la ma am du jàmbaar ab du jàmbaar bi xale yi yàq ab du jàmbaar du wolof du arab du alxuraan du dara ab du jàmbaar mooy lan ñaari malaaka la ñaari malaaka wàcc sa room ne la julli nga loolu mooy lan donc am du jàmbaar la wax foofu daane man nag paaka ñaari boor la ma man aaw bi paaka ñaari boor la ma loolu boppam lay tagg bii daggee ci kaw bii daggee ci suuf daan nekk nag ndey jigéen ji ñaareel bi lay wax de mbaa ndegam da ngay nelaw yeewul boo tey la tam xarit suba la tam ñarit daal ne ko ndey jigéen ji mbaa julli nga ci bisu koor gi ndax li mu togg est-ce que tal naa julli ci bisu tam xarit bi mu ne ko déedéet mu ne ko mbaa woor nga xam nga bisu tam xarit dañ koy woor mu ne déedéet mu ne jagat leen ko jagat fu ñu ko jagat jëmee xanaa ca safara sa loolu la yéene wujj wi daal di yem ci góor gi comme mi ngi wujje te amul dara lu mu ko taaj mu ne góor gi bàyyi góor gi mbaa woor nga mu ne waaw mbaa julli nga mu ne waaw mu ne jagat leen jagat mu ne fu ñu ko jagat jëm mu ne xanaa ca àjjana ja loolu la yéene jëkkër ja te ma ngay wujjee kële pour yóbbu jëkkër ji àjjana rek pour yey ci biir coow loolu kon taaja boon bu ne Assane ak Ousseynou lan ci gaañoon mu tombeek bis ñooñe feet ganu nekkee woon mu neex bu leen neexee dañuy bàyyi ba bis bu mel ne bis boobu ñu def ci lu bon pour yàq ko mi ngi mel ne tabaski maam Ibrahima Ismaïla daf cee mucc ñuy tabaski di feetu di noos waaye pourtant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisu tabaski ñàkk na doomam ju góor te taxul ñu triste ci te Ibrahima ak Muhammad la kon mënoon na ne kon comme Muhammad doomam loru na ci bisu tabaski kon lañ leen tàmbali di toroxal tabaski déedéet mais teewul dañ ko bàyyi rek ci la mu nekk kon nañ ko def ak yiw càcc gi ciy xew daa nga dem ci kër fekk ñu tëdd nga jël kuur ga jël këll ba jël tame ba dem sàcc ko pour bu ëllëgee nga delloo si ko ñu jox la sa sarax yaa ko moom mais otage nga koy téye pour nga delloo si ko mais nag léegi bu xale yi sàccee dañuy dem lu mu dellu si loolu rek jar nañu araamal ko parce que càcce ngi ci loolu daal laa ne woon naa ko tënk ci tam xarit